Salaamaaleykum monsieur le gouvernement naa def Sall na ko tey maa yaa ngi ci jàmm monsieur le gouvernement am nga une minute am nga merci li nga mais commentaire bi kii da nee na il nous jure que ni il a vendu des fournitures à un parent mais dama kaa yërëm billahi 40 000 francs pour un seul enfant alors qu'il en a 3 métti na trop donc jàng nga mat monsieur le gouvernement jàng nga mat fourniture xam nga fourniture 40 000 fois 3 jël sa machine calcul jël nga defal 40 000 fois 3 ñaata la ñaata 120 000 très bien merci monsieur le gouvernement imaginez quelqu'un qui en a 5 des enfants ça va faire 40 fois 5 ça fait 4 fois 5 c'est 20 200 000 de fourniture yére ñëwagul dàll ñëwagul sac wala sac de fourniture la bokk sac ñëwagul monsieur le gouvernement inscription ñëwagul ak lan mu doog war a ñëw nag te transport yeeg boutique yeeg ñoo mel seen wallaay achi monsieur le gouvernement kuy wër ku yër ñàkk yërmande ba yegg si réewum Sénégal jàppal gouvernement am te dem toog amoo leen benn yërmande pendant ce temps de pourtant yéen a ngi jël ay xaalis di ko may mbër yi di ko jox ko promoteurs yi jël ay xaalis di ko defee ay tournée yéen a ngi pasare xaalisu réew mi pendant ce temps ñu ngi dem découvrir ci ay kër ay di fa fekk ay 25 milliards pendant ce temps nit ñi mangé tuñ à leur faim pendant ce temps écoles yi amatuñ ay table banc pendant ce temps écoles yi amatuñ ay enseignants yu doy pendant ce temps am na école yoo xam ne salle de classe yi amul électricité amul ventilo ci dëkk bu tàng bu mel ne Sénégal monsieur le gouvernement lii ba kañ ba ñoo bëgg xam ne non c'est juste une question voilà yaa c'est juste une question lii ba kañ s'il vous plaît ñun ba kañ la ñuy dund lu metti lii nit ñi lekkatuñu naanatuñu léegi jàngatuñu fuñ jëm fan lañ jëm kaye bu daan jël 350 man sama temps jamono 900 laa ko waxaale keroog ma ko jënd sama rakk bi 900 lañ ma ko jaayee 900 francs monsieur le gouvernement lii ba kañ dañ waxante dëgg te yàlla tax